mbokku téléspectatrices yu Diama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp doon saxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu bile nar ci wax lépp lu jëm ci wàllum actualité nationale comme internationale waaye tamit c'est une émission que je nomme vice versa parce que comme ni ñu koy waxee rek dañoo am tendance di si am ay invités mais aujourd'hui ñu ñëwee ci beneen facette boo xamante ne nee nañ dëkk bi da am fu muy toll il faut ñu waxtaanee ko en tant que ñu def lu ñuy waxee maanaam auto chroniqueur boo xamante ne dañ siy jéem a waxtaanee rek ak askan wi li nga xamante ne moo si jote xew ci wàllum actualité mais aussi li ñu fiy wax rek comme ni ñu koy wax doomu aadama souvent day waxtaan ba pare door a wax ne li ma juum baal leen ma ko li baax yàlla mais man je préfère avant may commencer ne leen lépp lu ñu nar a wax ci kàddu maanaam su jagee ci borom bi subhanahu wa taala la waaye tamit bu fekkee dafa jeng rek ci doomu aadama la ndax baatu insaan moom nee na ñëppay juum te ku juum nag ay mbokk ma ko mën a baal jàppaleen ne seen mbokk mooy wax ak yéen lépp ci jëm ci loo xamante ne ngir lu jagal réew mi la d'abord y a une actualité récente boo xamante ne daal dina fiy xew muy jëm ci wàllum opposition wala ci pouvoir gaa ñii ne nañ rafetluñ ko mais ñenn ñi ci ëpp tamit donte dañ koy rafetlu am déet peut-être dafa féetewul ci seen wàll tax dañuy wax ne dëkk bi benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar sam papa nee na déedéet nañ wax ne dëkk bi benn bopp la waruñ ko xar ñaar parce que ay dëkk ëpp nañ Sénégal peut-être koom-koom ay dëkk ëpp nañ Sénégal peut-être jege yàlla na ma yàlla baal sax si ñi dul comprendre lu ci mel ni màkkatal mu karama te dañ say gis ay juwaalo yoo xamante ne mun nañ jàpp ne dëkk bu tas la ba tax na une actualité boo xamante ne mënuñ si ñàkk wax muy li jot a am dañoo jékki-jékki gis le leader du Pastef Ousmane Sonko ñu daal di koy barricade ñu dem ba si biir bi nga xamante ne le président de la République du Sénégal monsieur Macky Sall def annonce ne dafa renoncé wu ci 3e mandat ne guléet doo ci sa dem ñëpp am ci contentement bu baax a baax ba ne lii kat c'est une bombe vraiment de bénédiction pour la démocratie du Sénégal ñëpp rafetlu ko ñu jékki à des moments mu waxoon ne maanaam je vais gouverner avec fermeté ñu dem ba ci kanam gis barricade yu Ousmane Sonko ñu dindee ko ñu ne le président de la République moom de mu ngi defar parce que gis nañ ne renoncé na à sa 3e candidature bu ñu demee ba mu dindi ay barrières Ousmane Sonko kii de jàmm moo ko tax mu jóg ci réew mi ñenn ñi noonu lañ ko comprendre woon mais man damay wax ne di tubaab bi wax ne ne faut pas confondre la vérité et le nouveauté dafa am souvent doomu aadama lépp lu bees ci ay gëtam rek day jàpp ne dëgg la te lu bees ak dëgg du benn naa leen jox misaal tey manque bu ñu ko ëffee da ngay gis maanaam mu am benn grandeur bu rëy mais est-ce que dëgg la parce que manque bindoowul noonu dañ ko ëff kon ça veut dire nañuy bàyyi xel ne bees ak lii dëgg du benn bi ñu ibee Ousmane Sonko dafa beesoon ci bëtu nit ñi bi ñu dindee ay barrière am mu bees ci bëtu nit ñi jàpp ne lii nii de comme lu bees la dëgg lay doon mais est-ce que ñi am xel xalaatoon nañ loolu parce que c'est de la bonne guerre quoi politique à tout moment s'il y a une nouvelle chose il faut analyser il faut faire des arguments avec beaucoup de recul man de ma perception de ma volonté personnelle ou ci li nga xamante ne mooy sama avis personnel dama amoon benn doute parce que je ne peux pas du tout comprendre maanaam si temps yooyu ñu ne dindi nañ barrière Ousmane Sonko le président de la République n'a pas mis un communiqué gouvernement bi ñoo si ardu woon ñu wax ne vraiment dañoo gis ne otootewul benn appel à l'insurrection mais am na ñu si ñaawoon xel parce que boo jëlee yenn chroniqueur waxoon nañ ne quelque chose va se passer d'ici quelques moments ou pas mais ñu dem ba ci biir am beneen phénomène boo xamante ne un phénomène boo ñëw li ñuy wax comme dañuy wax ne à tout fait y a un élément perturbateur lan moo perturber l'affaire dañoo jékki-jékki ñu ñuy wax des questions de téléphone et consorts maanaam mais bi ñuy waxee question de téléphone population bi muy Pastef coalition Benno Bokk Yaakaar société civile ñoom li ñu foogoon dañ jàppoon ne c'était un déclenchement pour une poursuite judiciaire ci li jëm procès Adji Sarr Ousmane Sonko mais ce n'était pas le cas dañoo jékki-jékki rek ñu ne une personne lambda moom la Ousmane Sonko daal di jël téléphone am
dafa jël téléphone am bi mu jëlee téléphone am nee na abus de on dirait pas abus de pouvoir ou droit à l'image boo xamante ne il n'a pas respecté ça mais foofu il faut ñu taxaw foo indi quelques précisions de détail tey homme de tenue dañuy wax ne seul et je répète seul le président de la République am na sañ-sañ man fi ma toog di tey émission tey mu yónni ay agent ne daf ma soxla mais est-ce que dafay ñëw def ko avec une certaine bavure je ne pense pas à tout fait avec accord lépp lu ñuy def ci àdduna bi ci accord lañ ko lal parce que y a des juridictions internationales mu daal di am loo xamante ne mu ay convention internationale yoo xamante ne dañ jox doomu aadama gëddëm le droit humain le droit de l'homme peut-être ñun africains on ne respecte pas ça mais c'est à notre devoir pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax parce que dëkk bu ne démocratie bi buy dox day fekk sans le respect y a pas la démocratie du tout. Comme je dis, l'État du Sénégal avait la prérogative, mais aussi avait le droit pour me dire telle personne, je veux que vous m'empêchiez à Ousmane Sonko de sortir. Oui, on veut bien. L'État aussi a le droit, bien sûr, pour voir telle personne demande de filmer Ousmane Sonko. Il a le droit, mais avec consensus, avec accord. Amul ben bindef bo xamantene même le président le plus vraiment puissant du monde ou le chef le plus puissant du monde muy yaa xam leader mu doon un secrétaire des Nations Unies ou de l'Union africaine ou de la CEDEAO, ils n'ont pas le droit à n'importe quelle personne ñu lay firmer ça un consensus. Tey bi ma dégg affaire bi dama waxoon ne ça peut bien être état am na sañ-sañ parce que képp koo xam ne da nga ko voter par la voie élective maanaam nga jël say maanaam li nga xamante ne mooy sa pouvoir nga jox ko parce que nit ñi bëri nañ fi am na ku fi tuddoon paate di ut baatu askan bi mais c'est-à-dire sénégalais yi joxuñ ko am na ñoo xamante ne peut-être ñoo gën a jàngal le président de la république gars yi joxuñ ko seeni vote ñii ëpp ko expérience politique joxuñ ko mais dañoo ne Macky Sall il est élu par au nom du peuple c'est-à-dire yow mi toog fii sa kër sànni woo carte ak ki nga xam ne ñoo dem sànni carte vous êtes du tout complice à l'électorat de Macky Sall kon ñun ñoo ko fal léegi fal boobu ñu ko fal mun na yónni agent ne ko filmal ma Ousmane Sonko mais par un accord loolu da di précision yoo xam ne il faut nit ñu xam ko parce que bokk na ci ay convention yoo xamante ne li ñuy wax la commission des données personnelles CDP da di organe boo xamante ne ay agence la yoo xamante ne fii ci Sénégal la tey su ma jëlee photo nit estati ko j'ai pas le droit du tout droit mayuma ko éthique mayuma ko déontologie mayuma ko tey même quand je supporte un jour ma ñëw photo ko donte en journalisme dañuy wax ne on nous a même pas posé cette question lors des examens ñu ne ñu ban nit moo mënul bañ image am génn mais quand on faisait la correction les professeurs ñoom wax nañ ñu ne nit ku célèbre mënul bañ image am génn mais y a des exceptions tey su ma jëloon photo Sadio Mané ma estati ko mu ne bul ma estati waat mun nañ am problème mais dès l'instant sama première ma estati Sadio Mané mënuma si porter plainte parce que il est un homme public il a choisi d'être un homme public et quand tu es un homme public tu es un commun de tous loolu il faut ñu siy bàyyi xel ba tax na daal alhamdulilah mais am na yoo xamante ne on doit dépasser ça souvent da ngay gis dama koy joxe misaal da ngay génn ci mbedd mi gis gerte caaf nga for lekk bu ñu leen lal nga ne non on est africain du am bonne santé est-ce que tubaab bi ñoo ñu gën non c'est pas ça maanaam nit ki daal ki gën nit mooy ki nga xamante ne en matière de droit vous êtes tous pareils loolu nañ si bàyyi xel. Deuxième chose ñu jël ci portable bi ni ñu foog ne portable bi c'était le moteur déclencheur de cette affaire politique ñu dem à une condamnation même si ce n'est pas du tout définitif Ousmane Sonko am na ñu doon wax ne mënuñu tëj Ousmane Sonko 24 heures te réew mi tàkkul 24 heures les gens disaient ça ñu ne parce que am na mbooloo mi Ousmane Sonko li mu àndal am nañu sax ñu dem bay wax ne Ousmane Sonko dañoo tooke làmmiñ ba lu mu wax askan bi ñu def ko ñooñu est-ce que ils ne sont pas des détracteurs je ne pense pas parce que nit ku ne à sa manière de faire la politique Sonko ni muy politiquer ak Senghor ru benn Abdou Diouf ni mu daan politiquer ak Abdoulaye Wade est-ce que benn la y a une succession générationnelle y a ce qu'on appelle une succession aussi
des hommes politiques comme ce qu'on dit ñu ne les hommes passent les institutions restent c'est-à-dire Ousmane Sonko mun na am benn maanaam tendance politique am mu ñaaw wala mu rafet mais institution bi moom mooy wax ne bu ñaawee lii laay àttee bu rafetee nii laa lay àttee ñu ne Ousmane Sonko mënut a def 24 heures te réew mi tàkkul foofu tamit dinaa fi taxaw phrase bi may jox atuma sama naataango yi réew mu tàkk nit ñi dañ foog ne bu ñu demee ba gisatuñu Wakaam existé wala bu gisatuñu Mamel existé wala Ziguinchor existé gaa ñenn ñu ngi wax ni réew mu tàkk mooy bu ñu demee ba maanaam gisatuñu mbindeef ci biir Sénégal loolooy réew mi tàkk loolu àdduna bu tukki la du réew mu tàkk dama koy wax chaque jour réew mu tàkk mooy benn doomu aadama faatu ci anam boo xamante ne sàggante askan bi la loolooy réew mu tàkk nañ si bàyyi boobu xel bu baax a baax ñu bañ seytaane ëlëm suñu xel damay joxe benn exemple quoi surtout j'aime une phrase aussi le Sénégal fait la fierté institutionnelle et constitutionnelle de l'Afrique maanaam dëkku Afrique yëpp d'accord nañ ni en matière de connaissance nee nañ Léopold Sédar Senghor bi muy am doctorat yenn chef d'état Afrique yi maanaam seen BFM leeragul woon ay moniteur la ñu woon ay étudiants te fekk Léopold Sédar Senghor am na doctorat non autant pour moi bi muy am agrégation autant pour moi bi muy agré yenn président comme boo demee ay Congo ay Togo ay Gambie seen président ay étudiants lañ loolu c'est une fierté pour l'Afrique mais c'est-à-dire dañ wax ne ku xamul la nga am maanaam doo sàgganee la nga am loolu la nit ki boo amee la nga xamante ne ci baatu nit ñi or la yow yàlla day seytaane day wëlam say bët ba nga foog ne yow loolu noonu përëm la te fekk maanaam or nga am mais yow përëm ngay gis parce que li nga ko am loo gis nga loo bëri la xeeb ko àdduna bi noonu la kon ñun li ñu am ci côté constitution ay ñoom juge Kéba Mbaye ñooñu aw nañ fi ay kàmbangam yoo xamante ne ay ñoom Cheikh Anta Diop ñu ne la Cheikh Anta Diop moo dem ba détecté ne maanaam nit ku ñuul maanaam nit mbindeef maanaam àdduna la sosoo fii ci Afrique c'est le berceau de l'humanité loolu c'était victoire bu extraordinaire loolu mais par le biais de la politique on veut tout gâter et que c'est pas comme ça on doit faire beaucoup d'attention parce qu'on ne doit pas être diabolisé par ce cercle minoritaire des hommes politiques comme ni ko gars yi di waxee Macky Sall Sonko yoo ñoom ñëpp c'est-à-dire ñoom a yema parce que Macky bu bëggee jàmm par force da koy am Sonko bu bëggee jàmm par force am ko am na ku ma dégg mu ne li xew Sénégal du Macky Sall du Ousmane Sonko du sénégalais léegi kan la mu ne tubaab bi la quoi non loolu kan moo koy gëm kenn du ko gëm yàlla bindul parce que tubaab bi ñoo gën a xam ne la non ingérence tubaab du ko def wala bu ko defee tamit mënut a yàgg face aux Africains parce que boo déggee ingérence pour suñu yaay ñuy déggu mun nañ ko jàppee naafeq mooy mu ngi mel ni góor bu dul joxe dépense di am sañ-sañu beneen kër bu ne ko del joxe dépense te moom këram dañuy fande quoi c'est-à-dire loolu mooy ingérence maanaam tee sa libre di wax tonu jàmbur est-ce que tubaab bi buñ bëggoon musiba Sénégal te fekk ñun bëgg na est-ce que mën na am faiblesse la quoi c'est-à-dire on doit aller à la quête de la résolution man loolu laa gëm te mooy dëgg aussi quoi moo tax condamnation Ousmane Sonko que ça soit définitive ou pas nañ topp droit ba mu jeex parce que man daa am lu ma teel a gëm Ousmane Sonko prison man gëm naa ne ñun ñi ñoo nekk prison démb maa ngi koy wax gëm naa ne ñun ñoo nekk prison pour l'instant parce que ngir Sénégal jag am na ay points yoo xamante ne Ousmane Sonko ci prison bi la ko war a mën a amee parce que souvent en dehors de la politique képp koo fi tëj prison moom daf lay xamal ne maanaam prison ëttu jaamukaay yàlla la mais Ousmane Sonko bokk na ci pacte yi nga xamante ne c'était sur le sommet de son destin mooy prison da siy bokk prison par la force da siy bokk bu si bokkul ay mbiram day xajam parce que moom Ousmane Sonko nit ñi dañ ne référence am mooy Traoré mooy référence am burkinabé le président burkinabé la moom mooy référence am ñu ne kan ñu ne Nelson Mandela mooy
référence am ñu ne kan Martin Luther King ñu ne mooy référence te ñooñu ñëpp ku si nekk ñam nga prison kii dañ ko fàtt kii def plus de 26 ans prison léegi Ousmane Sonko moom dafa bëgg maanaam ñu ñëw comme li ñuy wax may la gel takkal la ko amal la doom day yomb wala duggil la marché toggal la yàqal la maanaam tibbal la jox nga lekk day yomb maanaam souvent moom day wax ne il ne va pas marcher sur des cadavres pour aller au palais si je comprends très bien mais ça va chauffer chez toi pour que tu ailles au palais maanaam li ñuy wax rek maanaam mbir mi dañuy wax ne yoon bu jeexul waaxi sul di jeex te am na woykat yu koy woy maanaam dañuy wax ne c'est-à-dire ñu ne dëkku bànneex boo gis yoon ba day tiis boo ko ñemee yegg mais boo ko ñemewul toogal nga bës say de bës nga toog kon politique ak natu ñoo ànd côté boobu comprendre nañ mais quelle est la part de responsabilité Ousmane Sonko ak Macky Sall man gëw ma ñiy wax ne Sonko bëggul réew mi mooy taal réew ma gëw ma ko mënuma ko gëm tamit gëw ma aussi ñi nga xamante ne dañ bëgg a wax Macky Sall que ne day toroxal Sonko mënul ne mësumaa gis koo xamante ne mësuñ ko tiimal maanaam micro mu wax mësul wax ci presse il s'en fout de la vie publique après ñu teg ko de telle décision comme ay des chefs d'inculpation non parce que Ousmane Sonko il est politicien digg naa ko wax mu ne borom bi sax dafa dem ba xam ne moo téye moo téye nguur bi boo amul morom ba ñëpp ne waaw mais mu ne du tee mu sàkk seytaane rek pour muy yàq maanaam Macky Sall moo waroon am élégance républicaine xam ne Ousmane parce que opposant dañu ne opposition bu amul ci réew mi day gaaw a tàkk kon il va falloir kon opposition am ci réew parce que boo amul opposition ci réew état bi day nekk en face directe avec la population te bu boobaa loolooy waral ce qui se passe dans les autres pays mooy il nous prône dans la guerre civile et consorts te Sénégal nee nañ Sénégal instant yi mooy yaakaaru Afrique ci côté ban maanaam ci côté mosul dund benn ñëpp Sénégal la ñuy xaar mu tàkk en tout cas ceux qui sont animés de la mauvaise foi Sénégal la ñuy xaar it mu tàkk kon loolu dañ si war a bàyyi xel ñu xam ne on est dans un pays qui nous est dit tout comme à nous tous benn affaire bi ñu ne dañoo dissoudre parti bi ma ne xam-xam kenn mënu ko dissoudre bu dee Sonko dafa gëm ne programme maanaam ci bopp bi la ne lenn moo mën maanaam Sonko maanaam dafa mën a jël benn affaire mooy lan tey ñu ne booy dissoudre parti maanaam même communiqué bi Pastef amatul jël logoom bind si xalaatam ci réew mi jaarale ko ci turu Pastef journaliste bu ko lire tu es condamnable je vous explique par exemple tey dañoo dissoudre Pastef ñu ne man journaliste la awuma droit tey ñu lancé ma léegi par une voie électronique ñu ne ma waa Pastef def nañ Ngagne Demba Touré exemple nee na su kaw su ma si gisee logo Pastef rek amatuma droit en tant que journaliste amatuma droit lire communiqué bi certains disent que loolu dictature la mais fu ñu jar a taxaw la lu ñu jar a taxaw la est-ce que instant yi fu ma gisati ñu bind logo Pastef su ma ko lire je suis du tout condamnable la loi elle est impersonnelle et générale elle est générale et impersonnelle comme ni ñu ko Moussa Ndiaye ni mu koy waxee souvent kon ça veut dire Ousmane Sonko dans ce cas bu dee tuuma yi ñu teg ci ndoddam xam na ne dëgg la il n'a qu'à accepter ce qu'on a mis sur son dos mais si il sent que vraiment c'est des collades yoo xamante ne dañ ko teg il va voir autre voie parce que la voie du recours mu ngi fi mën na def recours nit du dee ñaari yoon mais droit day dee dundaat maanaam la loi n'est pas du tout définitive dès les premières instances de toutes sortes manières ou de toutes sortes parties loolu bëgg naa tamit en tant que téléspectateur ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax parce que c'est pas la première fois ñaata parti ñoo fi nekk ci Sénégal ñu dissoudre leen au moins on a 3 partis parti des Moustarchidine la dañ ko dissoudre parti d'indépendance PIA oui parti pour l'indépendance africaine si je ne me trompe pas de signification dañ ko dissoudre c'était au temps d'Abdou Diouf si je ne me trompe pas
kon Ousmane Sonko newul ne mbir mi guddee la ci moom non non mais malheureusement li may wax Sonko c'est-à-dire bu ñu doon jàpp wàllu nañ ne wàllu la ci politique mais problème bi fan la féete quoi laa leen bëgg a expliquer Sonko mooy koo xamante ne dañuy wax ne maanaam dañoo dem ba ci biir Pastef di dem ak ay jeunes y a une immaturité politique ñu dem ba ci biir ñu ne magu Pastef ñu créé ko parce que mag yi sentiroon nañ ne ndaw kese sëñ Babacar da doon wax ne souvent j'aime vraiment ces adages là quoi xaw ma na mag ñi seeti ndaw ñi maanaam jàppuma expression bi quoi mais mag ñi ak ndaw ñi à tout moment daal nañuy bokk consensus parce que mag kese yorul réew ndaw kese yorul réew su ma doon wax les conséquences yi nga xam ne moo ko yóbbee fii mooy ndaw yoo xamante ne nañ jàpp ne Ousmane Sonko parti des chômeurs la yor chômeurs yi yëpp ab kii lañ ne Pastef parti boo gis mu bëri ay chômeurs noonu la mën a demee maanaam c'est-à-dire du doon seeni mbon mais ñoom seen leader lu mu leen di tegal comme Sonko bu ne parce que mosuma gis Sonko fu mu nee taal leen mais Sonko nous allons aller à la résistance dañ koy jëfee parce que dañu jàpp ne résistance boobu moom mooy mën a tax ñoom seen soxla faju c'est ça mais nag nee nañ mënuñu dissoudre ay nit mais dañuy dissoudre maanaam mënuñu dissoudre mën nañ dissoudre maanaam kayit bi nii ce qui est apparent mais mënuñu dissoudre nit ñi loolu tamit c'est à préciser et l'avenir nous disera ñu jóge ci condamnation bi ce qui est déplorant ci fi ñu toll ñu moo boo xamante ne boo déggoon attentat ci film nga ko dégg boo déggoon attentat da nga ko lire ci livre wala boo déggoon attentat ni ko tukki si occidentaux yi ñëw ne la y a l'attentat dans tel pays ou pas mais actuellement ce qu'on voit là c'est désastreux pour le pays. En probabilité, est-ce que le Sénégal reste toujours être le pays de la teranga? Je ne pense pas. Mën nañ di naxante nag pour slogan pour naxee ko yeneen réew yi pour ay non Sénégal pays de la teranga mais est-ce que réellement c'est ça? Parce que yow mën nga yéene pour nax sa bopp mën nga ne man maay pays de la teranga mais est-ce que ki war a dugg sa réew gëm na loolu? kon c'est-à-dire autant pour moi c'est-à-dire ñun ñoo war a mën a def li nga xamante ne mooy on doit savonner nous-mêmes on doit nous savonner maanaam nañu fóot suñu bopp on doit laver vraiment le Sénégal parce que jàpp naa ne y a beaucoup de choses qui restent damay wax ne est-ce que Léopold Sédar Senghor est-ce que ki nga xamante ne mooy Cheikh Anta Diop est-ce que Lamine Gueye ñoom bu ñu dekki woon dañuy rus ci Sénégal lan moo fa ñu ne taal nañ bus xam ne nit man nag daa am loo xam ne il faut ma préciser ko encore une fois am na ñoo xam ne dañuy naan bis bi deful woon kenn man bis bu deful kenn ñu taal ko moo ma gënal maanaam bis yu def ay nit nga taal bis yu def ay nit mun naa comprendre sax mais boo taalee bis bu deful kenn métit bi foofu la ëpp ci ñi mën a dégg nag laay waxal. boo fekkee 10 personnes ci bus nga taal ko man j'ai pas ce problème mais nga fekk bis bu deful kenn nga taal xam nga kii taal fi dara newul attan naa rey àdduna nga fekk fu dara newul parce que nit ñi lay bi ñuy jox mooy que ne c'est un complot d'état ou pas léegi bu dee complot d'état état bu ñu ko taalee nañu accuser l'état ñu ne ñoom ñoo def attentat bi après dañuy wax ne non du affaire terrorisme attentat la est-ce que xam ngeen luy attentat par définition tout acte d'agression attentat la. mbéj bu saf sax attentat la pour man ku ñu fi mbéj nga jooy dañ la def attentat contre toi mais sénégalais yi c'est-à-dire je ne peux pas leur comprendre quoi lu ne mbër bu ne ñu ne la Sonko nga àndal athlète bu jóg ñu ne Macky nga àndal jusqu'à quand da di loo xamante ne dafa war a dañ di tout parce que nee nañ rajo man gëwuma la ñuy wax surtout ñi nekk ci média yi muy journaliste et consort ñu ne Rwanda rajo ko taal wala télévision télé du taal rajo du taal nit mooy taal nit télé nit la rajo nit la parce que kàddu nit ci émetteur lay jaar pour maanaam nit ñi mën a dégg li ngay wax mais pour les outils la kese amul rajo bu taal réew amul télévision bu taal réew c'est-à-dire loolu c'est des précisions yoo xamante ne il faut qu'on respecte ñu bàyyi ci xel bu baax a baax parce que man c'était
je peux pas comprendre da ngay gis nit ci internet bi ñu daal di jëy ay policiers ñu coupé collé bu ñu coupé collé ñu ne non vraiment attentat bi ab policier moo ko def non c'est décevant si c'est vrai un policier nan la mën a jël def complot d'état pour taal rek pour ñu ne dañuy def état d'urgence wala couvre-feu parce que le pays est en danger waxuma ne état mënul def loolu mais c'est un peu ça ne me donne pas l'air d'un bon complot quoi je ne dirais pas que mënul ne mais xel nangu ko bu baax a baax man je ne peux pas croire beneen affaire bi mooy ligne 65 bi est-ce que xam nga ne psychologiquement tey ku fi duggati ligne 65 sa xel du dal mënut a dal dañ ne kundoo bin rey sa maam lu kundoo bin rey sa maam boo gisatee lu ñu daw am na ku ma mës a ne am na ñoo xam ne ndobbin moo rey seen maam moo leen di reyaat seen sët mais 65 leer na ma ne ku ko gisaat non sa xel ci dee lay jëm parce que li rey nit moom day dund ci xelu kii dund kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax man de attentat laay wax acte terroriste bu dee état la ils ont fait des actes d'attentat bu dee opposition bi ils ont fait des actes terroristes parce que tey mënuma comprendre am na ñoo xamante ne boo taaloon réew mi yëpp seen xol dafa wow duñ gis ne attentat la parce que ñoom dund nañ lu métti am na ñoo xamante ne nag boo lakkee picc sax attentat la parce que ñoom seen xol dafa yof kon baatu ndax attentat la am du déet man dama ne wax sans nit ki li koy lépp luy gaañ nit ces mots là bu ñu leen topp li see am solo rek mooy di on ne savait pas ça Sénégal ñun xamuñu woon loolu kon on doit faire très attention beneen actualité boo xam ne c'est tellement important la ñuy wax ne Sénégal les Sénégalais ont des discours prophétiques dañuy jiitu jamono Sénégal dama koy gis looy dégg temps yi Macky Sall dafa war a choisir candidat Sénégalais mooy wax léegi benn mbir bàyyaat ko léegi lan la ñuy wax dañuy ne maanaam Macky Sall de jàngal nañu parce que bu nee Jean boo nee Jean suba Paul lay indi maanaam kenn mënu ko xalaatal dañ koy wax suba mais Sénégalais yi ñoom j'espère sama genre yi gëmuñu ko nee nañ dañoo war a choisir entre Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo Aly Ngouille Ndiaye Mohamed Boun Abdallah Dionne et Amadou Mame Diop ces 5 candidats là qui sont des candidats potentiels et espérants léegi équation bi fan la toll est-ce que nous n'allons pas vers un hypotisme comme ni ko Mimi Touré waxoon parce que Mimi Touré nee na dafa bëgg maanaam ñu voter assemblée benn loi boo xamante ne diw moo ma may jabar wala diw man maay magu jabaram du taxati maanaam nga koy xocc ci gouvernement bi di ko si dugal sans ses compétences quoi moo tax su ma déggee nit di naan Macky Sall day xëcc ki nga xamante ne mooy lu tur la maire u Saint-Louis Mansour Faye non ça c'est apeurant parce que nit ñi liñ gis nga sénégalais loolu pour man mag yi ñoo ko fi ñaan sénégalais mënuñ la fal ñaari yoon sénégalais boo jëloon ñu fal la nga yóbbu ñëpp màkk nga yóbbu maanaam waa Dakar yëpp màkk beneen mandat bi nga yóbbu maanaam yeneen région yëpp màkk maanaam xam nañ ne wàccoo nga ñoom ci côté li jullit bëgg mais dootuñ la bëgg a gis kon ça veut dire Macky man ce que j'allais le dire c'est que mu bàyyi lu jëm ci côté népotisme c'est pas du tout bon parce que man maa toogoon sama rakku jabar mooy toog man maa toog kii sama maam ñoo doon ànd après day ñëw toogaat te on dit que les hommes passent les constitutions restent ou bien Macky dafa bëgg a def les hommes restent et les constitutions la constitution et les hommes ne peuvent pas rester lan moo fi mën a des li nga xamante ne ay ñoom juge Kéba Mbaye dañ si indi ay ñoom Léopold Sédar Senghor Cheikh Anta Diop bind des lois concordantes yoo xamante ne yooyu la ñuy topp mais on ne suit pas les personnes on suit les lois et la constitution loolu jara bàyyi xel la parce que c'est une actualité récente boo xam ne à défaut Macky par choix mun na def choix boo xamante ne maanaam day éclater woo APR parce que boo xoolee candidats yi nga xamante ne moom la Macky choisir ñëpp APR la bokk amul képp ñi si bokk amul ku si bokk si coalition benn bokk yaakaar
loolu luñ war a bàyyi xel la beneen affaire bi moom mooy beneen actualité boo xamante ne chefs religieux yi ñuy saaga temps yi quoi maanaam da ngay TikTok moo tax ma ne dañoo waroon def meilleure prime internationale candidat TikTok quoi sénégalais damay je ne sais pas hein, parce que man dégguma chinois quoi damay laaj chinois boo xam ne mos na taxaw ci TikTok am saaga c'est rare chinois sax moom chinois yi waa Chine ñoom duñu wax ci TikTok par acte la ñuy def nga comprendre seen message quoi mais pour nga romb 10 TikTok sénégalais te gisoo loo xam ne da ngay rëccu lu tax nga doon sénégalais non c'est un peu rare Sénégal laa gis nit ñi bu ñuy jàngi doo jàngi bu ñuy uti xam-xam doo ko wuti mais pour te faire remarquer pour yow te loolu sénégalais ñoo ko may gars yi pour te faire remarquer il faut nga saaga c'est-à-dire boo saagawul bokkoo yow pour nga dégg le mot nandité sax il faut nga saaga quoi fan sa club saagakat dafa am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne fii ci réew mi dañ fi saaga bo ay gel fan leen ibbi fan sa club te état bi xam na ko di seetaan état bi xam na ko bu seetaan état bi booy saaga génne leen ci ñoom dañ lay sponsoriser ñoom dañ lay sponsoriser c'est-à-dire Sénégal maanaam dëkk buñ tabax la mais ñi si mujjee ñoo cuune quoi c'est-à-dire loolu la man bi ma gisee Maître El Hadji Diouf mu am problème Adamo ne moom mooy régler problème bi quoi koo xam ne la est-ce que amul master Adamo mu ne moom la ñuy xaar ci problème bu Maître El Hadji Diouf pour mu joxe exclusivité ci information kon loolu lan moo ciy rôlu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñoom tamit su ma amee lu may conseil ñi nga xamante ne mooy kilifa diine ak kilifa aada yi lenn lay doon quoi c'est-à-dire man mënuma comprendre tey nga nekk Touba wala nga nekk Tivaouane nga jur sa doom kii nekk Dakar jur doomam dugal école yow yaa ngi Touba jur sa doom dugal école doomu ki nekk Dakar màgg am des ambitions politiques ñu ne noo ki dëkk Touba na yom ci téere yi bu mu wax ci politique parce que dafa jege yàlla mais diine sax politique la saa waay c'est-à-dire sénégalais yi dañuy confondre da ngay gis ku fi jàng alxuraan ñu ne yii kooku du fi jàng arabe ñu ne yow imam te fekk jeexaloo kaamel comme noonu rek la maanaam nit jàng alxuraan wala ñu yar la ci côté kilifa diina terewul nga am des ambitions présidentielles na ma yàlla baal dama ne réew mi dinañ dem ba bu ñuy fal xalif général bu mënul xamul dara ci internet duñ ko fal xam nga lu tax parce que boo gisee liy taar réew mi wala ñuy saaga ay xalif général da ngay gis xalif général boo xamante ne xamul li xew ci dëkk bi exemple mais li ñuy wax buur aayul dag yaa aay mais dag yi ñi nga xamante ne ñoom liñ bëgg daal nañ taxaw ak xalif bi ñu ne kii ku jege xalif bi la sinap fii ñu ne xam nga sama grand bi mooy ànd ak xalif bi ñooñu duñ xam dara ci réew mi duñ ko gëstu ñoom ñooy ñëw ànd ak Sonko wala ñu ànd ak Macky ñëw gëmloo xalif général bi que ne non diw gis nga Sonko mooy taal bis yi ku la ko wax da nga si am preuve xamoo source 2 journalistes da ngay gis coupé collé essence yi te àdduna bi léegi ñëpp journaliste lañ ñëpp da ngay gis ku dem géej xamul lu xaw ci jéeri ci dem géej nappi ñëw dugal information maanaam day ñëw fekk ndi nit kii rek moom tamit mu ñëw coupé rek dugal xamu si dara loolu c'est à éviter gis nga la politique comme ni ñuy wax loi est impersonnelle et générale politique noonu la mel amul fooy juddoo ci àdduna te doo am droit faire la politique non mais am na boroom xam-xam bu mos a wax ne Sénégal bu naree tàkk ci tarixa la koy jaar te man je vois ça ñooñu nag man dama jàpp ne c'est des lobbies internationaux parce que les lobbies francs-maçonneries yi la mooy loolu de bàyyi ñu fenn këru diina yàq ci politique bi lépp jom dafa baax am na ku ma mos a wax ne lépp lu ndombo di maye jom maye na ko maanaam tey jom moom mooy nga xam ne amoo cër ci politique peut-être jàngoo wala amoo compétence politique mais nga aw ci rang bi mais da ngay gis koo xamante ne pour mu feeñ daal il faut mu saaga quoi man les xalif généraux là te on doit faire benn loi criminelle man dama jàpp na tey ki fekk bis taal ak ki nga xam ne moo fekk xalif général taal ñoom ñoo war a bokk àtte pourquoi
xanaa moo ne ki taal bis wàccoo naa nit ñi parce que nee na leen dama bon lii mooy sama mbon fii la yem mais ki fekk xalif général taal ki fekk xalif général saaga kooku ban perception laa ci am mooy da nga fekk xam nga nee nañ nit ki soxnam jabaram doomam sëriñam wotul ko mais fi nga fekk sëriñu jaamur taal mais ñooñu par déception bul xam ñooñu la ñuy def bul xam ban rancune la ñuy am ça peut faire du pire quoi. Autre chose beneen conseil bi force de défense et de sécurité gis nga affaire ay diw militaire laak soldat laak sapeur laak amul solo xanaa xamu ne am na ñoo xam ne defuñu formation ñu ngi ci seen biir kër xamuñu koñ bi nañ leen mais ay gendarme lañ nit daa am ñoo xam ne dañuy judd rek doon gendarme kon yow bu nekkee da nga def une formation yaa xam wala da nga def une da nga aw bango yaa xam wala nga nekk beneen voie nga aw pour nekk militaire mais qui t'a permis vraiment yow nga jël pistolet di tirer c'est-à-dire dama bëgg ngeen comprendre bi may jëm quoi dama jógee ci ñi nga xamante ne mooy politiciens yi dem ci xalif généraux yi lan mooy seen responsabilité mais tamit force de défense et de sécurité yi ñoom dañu war di def développement personnel Sénégal laa gis militaire wala policier boo xamante ne da ngeen tase nii la lay njëkk a wax du la nuyu parce que am na ñoo xam ne buñ la nuyoo dañuy foog ne yow yaa la di xoolee ku ñàkk fayda quoi te du loolu mbir mi xam nga lan la respect la gis nga àdduna bi respect la xanaa moo ne ki amul respect sax du suur xam nga lu tax yow boo amul respect boo toogee ci bool doo jàpp te bool bi mun na ko puut boo jàppul bool ñi amul respect yëpp duñ suur loolu jar a bàyyi xel la quoi Sénégal da ngay gis koo xamante ne mosul dem armée boo ko joxee maintien d'ordre moo koy gën a maîtriser ki dem armée man c'est des cas yoo xam ne dama ko vivre policiers yi corruption policiers yi da ngay dox di dem ci oto ñëpp xam ne xaalis ngay jël si te doo ci am ban kii moo tax dañuy policiers yi fi ñuy jëm il faut ñuy cagoulé wu quoi il faut ñuy cagoulé wu parce que man mënuma jàpp parce que am na yoo xam ne kersa mënu ku amul kersa mënu ko quoi. Récemment gis nañ ci actualité benn policier boo xam ne nee nañ dañoo bañ gars yi sànni xeer ñu jël benn booy teg ko ab bouclier ana droit de l'enfant quoi moo tax ma ne dama ne ndaw ñi dañoo war a am benn ministère gis nga États-Unis boo fa tooñee nit xaw ma 911 xaw ma seen numéro yooyu carte da ngay woote téléphone sa papa bu jëlee maanaam yat jëmale sa kaw. wala nga dox ci mbedd rek nga gis ponkal bu toll ni Bombardier wala Balla Gaye xool la bët yu la neexul da ngay woote numéro vert pour les enfants mais Sénégal ñoom daa mel ni ñoom gëm nañ ne bu ñu defee ak respect daal du ñu am lu ñu bëgg déedéet je ne vais pas dire à Macky Sall pour ma ne non Macky Sall daa am lu ñuy tuddee la théorie des baïonnettes intelligentes loolu droit moo la wax ne tey Macky Sall parce que Macky Sall la militaire la soldat la sapeur pompier la police la kii la ñii di nekk foofu di garder les gardiens la ñii di garder corps présidentiel la parce que chef suprême des armées moo ëmb lépp mais Macky Sall mii seen chef bu la fekkoon yow gendarme bi ne la demal exemple telle personne nga indil ma ko te binduñu ci mandat d'arrêt da nga ko ne mais respect ban droit moo ma ko may mais sénégalais amuñu habitude yooyu sénégalais. dem leen tëj kële jël tëj lan moo tax dañu jox ordre mais on doit palper l'ordre on doit tamiser l'ordre on doit segmenter l'ordre aussi toutes les ordres li nga xamante ne tous les ordres ne sont pas du tout exécutables quoi non droit daa am lu muy réfuter souvent quoi gëwma tamit comme yeneen tuumaal yi ñuy tuumaal les forces de défense et de sécurité gëwma ko parce que sénégalais tamit rumeur daf fi bëri na ma yàlla baal nee nañ sénégalais du fen day yokk ankañ sénégalais day wax lu dul dëgg ñaata yoon lañ fi jàpp nit ci loo xamante ne dañ ko sosal ñaata yoon la nit wax lu dul dëgg ñëwaat tiim caméra yi ne maa ngi jéggalu man dañ may fen ñàkkul ne dam leen di fen quoi mais ñàkk wax dëgg boobu ci politiciens yi la ëppee Sénégal boo fi nekkee politicien te di wax dëgg doo fi am tur daa mel ni bayre Sénégal ci politique mooy nga wax lu dul dëgg quoi loolu c'est à déplorer les gars
beneen affaire bi ndaw ñi nga xam ne dañuy dem ci marché yi bien beau baax na mais ndaw boo xam ne day dem ci marché boo ko waxee ni lu la yóbbu xaw ma ko la koy def xam nga ne nañ boo bëggee nit ngir taaram c'est pas de l'amour c'est de l'admiration boo bëggee nit ngir alalam c'est pas de l'amour c'est de la recherche mais boo bëggee nit te xamoo li tax bëgg ko moo ne c'est ça vrai amour mais am na ndaw ñoo xam ne boo leen wax lu tax ñuy mars comme mu ngi mel ni nga fekk benn gel nga ne ko dama la bëgg mu ne waa bëgg naa la lu tax xaw ma ko ndaw ñi noonu lañ mel ci marché amul benn ndaw bu fi am moins de 18 ans muy dem marché nga ne ko yan condition mooy tax ngay dem mu wax la ko c'est de la manipulation te gars yi dañuy jàng manipulation ni ngay demee école nga jàng journalisme kii dem jàng infographie kii dem jàngi droit daa am ñoo xam ne seen xam-xam yëpp ci manipulation dañuy dugg internet xool ni ñuy manipuler xale moo tax am na ñoo xam ne Sonko dafa defaral gars yi lavage de cerveau dafa jàngee ni ñuy ŋàccee xelu nit ba luñ la wax ne defal nit lii nga def am na grand bu ma ne Sonko làmmiñ bi dañ ko tooke yow mii sax bu la waxoon defal lii la koy def la du ànd ak sago ma ne ko yaa ko gëm mais gëwuma ko ci Sonko c'est des usages politiques c'est des langages politiques mais ndaw ñi tamit ndaw ñi dañ ci am benn part de responsabilité boo xam ne c'est entière doon ndaw taxut a dof yow mi xam li nga bëgg muy Sonko muy Macky muñ la ci def loo dara xam na ne nañ lu baax ci àdduna bi jeunes yaa ko moom yow mi nga xamante ne le président de la République il a toutes ses potentialités il a tous les atouts il a tous les opportunités Macky doomam dugul ci école yi nga xam ne kere lañ fay téye du peser maanaam xamul poussière kere nan la mel Sonko bi nga xamante ne sax bu dee ci côté baadoole moo ko gën a doon ki nga xamante ne mooy Macky Sall parce que Macky Sall moo ko ëpp ay privilèges doomam du dugg ci école yi di téye kere ñoom ñëpp c'est des voies électroniques di leen jàng ba pare boo leen nee kere dañuy foog ne kerem la quoi duñ comprendre moo tax buñ leen topp ndaw ñi ñoo ko moom quoi moo tax ma wax muy Sonko muy Macky ñoom ñoo am responsabilité ci li xew parce que damay joxe benn anecdote ma ne Ousmane Sonko moom bu génnoon wax ne képp koo xamante ne Pastef nga bokk bëggatuma la gis fii ba 6 mois ci plateau wax ne képp koo xamante ne Pastef nga bokk sama logo bu mu génn assumé ko noonu ngir rek mu bëgg a jàmmu réew mi taxaw Macky Sall la wax ne ko xam ne force de défense et de sécurité nga bëggatuma nga tirer lacrymogène jëmale ci askan wi tàllal loo xam ne pare na Sonko tàllal loo xam ne pare na est-ce que dëkk bi du am jàmm mais Sonko moom li mu jàpp dafa jàpp ne maanaam muy ji Macky Sall ci débat ñàkk fay dala quoi léegi Macky foog ne maanaam pour mu tudd turu Sonko ne ko kaay ñu waxtaan nit ñi dañ ko si yàpp mais boo jiitee ñu yàpp la sëñ Babacar Si nee na ki jiitu la ñuy wax sa taat bu rëy loolu dëgg la mais gars yi dañ leen di manipuler ba moo tax am mbooloo baaxul Mbaye maa ngi lay ziar bu baax a baax Mbaye bu Jama TV dégg naa léegi moom mu ne nan la ko waxatee sax maa ngi fàtte expression bi quoi bu am solo mais j'ai perdu l'expression mais les journalistes aussi dañ am part de foofu laa jeexale parce que émission bi mu ngi ñëw jeex les journalistes dañ ci am part de responsabilité dëgg la bu ñuy defaral formation dañuy wax ne daa am lu ñuy waxee li ñuy tuddee maanaam tey nan lañ koy tuddatee sax maanaam ci wàllu makkaan lay dox quoi maanaam journalisme yan information la war a traiter nan la ko war a traiter fan la ko war a traiter mais yow bu fekkee yow dañ la jàngal lépp lu jëm ci wàllu maanaam journalisme bu la neexee man ça ne me dérange pas pour ñu ne ma sama directeur c'est un politicien loolu ça lui occupant moom kese la dérangé wu ma ñu ne ma sama chef rédacteur de rédaction politicien la dérangé wu ma Macky Sall dafa def loo xamante ne mooy serment boo nekkee journaliste da ngay def serment parce que dafa am benn boroom xam-xam mu ne ma métier tasum xibaar métier bu noble la man je croyais que moom ci côté maanaam kii la may wax quoi ci côté am wala ci côté relation mu ne parce que boo xoolee malaayka yi ay journaliste lañ quoi mu ne ko saa waay malaaka moom dem nan la mun a nekkee journaliste lan mooy doon seen carte de presse quoi mu ne ñoom seen dëgg mooy doon seen carte de presse seen dëggu ak bañ a wax mu dañ mooy doon seen carte de presse mais dañ doon jëli
comme di dem di jëli ay xibaar ci kaw bu ñëwee di ko jox borom xam-xam wax yu ko moo tax ñuy wax gisaane araam na am araamul quoi mais yow mi doon journaliste ci te base des faits léegi man bañuma may chronique parce que dafa am ay pàcc ci journalisme moo tax politiciens yi ak activistes yi dama leen di ñaan nit buy waxati ci te poser leen la question ndax kii day commenter ndax chronique lay def ndax analyse lay def ndax day def éditorial bu ko defee di nga mën a am mais Sénégal dañuy gis ngay wax ci télé boo nee Macky Sall lii du yoon wala Sonko lii du yoon ñu ne diw fii la far te xamuñu ci ban jargon nga ne ci ban itinéraire man nangu naa jom ci éditorial nangu naa jom ci chronique ci analyse ci commentaire ci bépp xeetu maanaam loo xamante ne dafa bokk ci branche wu maanaam ci métier bi mais quant à l'information les faits sont sacrés les commentaires sont du tout libres journaliste rôlam du jalgati information moo tax ñuy wax Rwanda bu tàkkee maanaam ci rajo yi télé yax rajo yi déedéet ci nit ñi la parce que ça n'existe pas la télévision la radio ça n'existe pas c'est les hommes qui font les télévisions et les radios kon ça veut dire Rwanda nañu wax nit ñee ko taal manipulation baaxul en matière du journalisme parce que ça décrédibilise moo tax souvent dañu koy wax ñu ne une fois nga def émission ñu jox la sam benn xarit moom moo koy tuddee mu ne bu weesoo njëgu boisson rek corruption la kon ma def émission tey ñu jox ma moo xam ne weesu na 1000 francs su ma ko jëlee maanaam corruption la ma ne ko non gars yi waxuñu loolu souvent nag les professeurs nous disent que à partir de 50 000 boo ko jëlee c'est de la corruption mais ñun xamewuñ ko loolu journaliste tant que yaa ngi xool xaalis bi fii lay jógee doo liggéey journaliste doo am xarit il faut relater les faits comme tels sont venant de l'opposition ou du pouvoir quand tu fais ça tu seras à l'aise mais actuellement ce qui se passe c'est désastreux c'est étonnant et c'est pas bon pour l'avenir du pays encore plus pour les enfants parce que dañu war a am dañoo war a am ñu ñu doon waaw pour mu gën a jekk sax dañu war a am ñu ñu war a doon te nee nañ ku iñaanee sa ndono sa deewit ñaaw kon ñun nous devons léguer à nos enfants à des valeurs extraordinaires à des vertus vraiment importantes qui pourraient leur servir pour bien faire leur vie quoi mais malheureusement ñun on est te Sénégal pour mu jëm kanam nit ñi ñoo koy tënk tee ko mu jëm ci kanam drapeau bi yow nga doon kenn ci sa nit ci sa bopp nga war a def lu baax de nga ne sama ñàkk def lu baax du wàññu ci réew mi dara wala sama ñàkk def lu baax c'est-à-dire ça n'apporte à rien ankay parce que 1000 personnes bu ñu melee ni yow ne du ma def lu baax kon Sénégal nan lay mel Sénégal dañ la ne les lions de la teranga mais nit ñi dañoo jël baatu lion boobu foog ne non waxuñu la ci soxor Sénégal pays de la teranga ou les lions de la teranga non non waxuñu la ko ci soxor maanaam ci ay acte de bravoure moo tax Macky du ma ko féliciter mais am na lu am solo lu mu wax jour bi ñu tëjee Ousmane Sonko tous les Sénégalais attendaient son discours pour parce que da doon présider concours meilleur élève concours général mais mu ne réew mi santuñu leen taal njàng lañ leen sant voilà un bon conseil quoi comme ni ñu koy waxee rek c'était votre émission les échos du moment tey dañoo xaw a tardé te aussi comme dañ naroon génn def émission ci biti et à des circonstances vraiment d'imprévu on ne pouvait pas faire ça mais maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam ngeen bàyyi xel bu baax a baax comme ni ma ko waxee bu may ibbi lu ci jag ci suñu borom la mais lu ci motati du ma nee ci ñun la lu ci motati lu ci jag ci ñun la li ci jagati ci suñu borom la waaw ñaari yépp suñu borom la di ko pour ñu dégg li ci jag pour suñu borom la li ci jagati suñu borom la di leen di jox dig daje di nuyu le DG di média di nuyu borom daaru yi daa baja kii autant pour moi maa ngi koy nuyu di nuyu tamit mbay di leen di jox dig daje bu beneen jotaay ci les échos du moment et merci beaucoup à tous.